nit ñi gis na ay julit lañ yalla defit am na ñu bari ñu jang alquran nek jigen ñi nek ay ci daara yi formé wu gis na ñoomit war nañu mëna créer li ñi tuddé jardin d'enfants islamique ci la jardin d'enfants islamique yu commencé yenn yi di dem ba nek ay internat ni ngi ko waxé man gis na xalé yu ci def 4 ans wacc alquran wacc kamilu alquran ci jangu mu wuté sax ak jang ya daara ya doon jangalé parce que lo dinañ ci ñew lan moy daara ak yeen façon daara ak liñ fagné daara la yu ci bari du daara xalé yi jang alquran ci jangul mu leer ci hifzan wa tajwidan xalé bo xamna buy jang alquran da ngay joy comme nako wa makka di jangé ak wa bidi non lañ koy jangé té sénégal gi lañ ko formé ci ay daara mu def 4 ans wala 5 ans wacc alquran bu la nexé dugalal école franco arab bu la nexé dugalal français bu la nexé yaakam mi ci bokoy dugal xalé bi dem continuer ci doon fa lolu amna fi ci réew mais li gëna bari ci walu taara yi outulun len fuñu jangalé bayil nañ len ci mbéddi les gens yu gis ben ron garabu do walim ben serigne ken xamul fu mu joggé day ñew rek lal wa koñ bi génné seeni doom jox ko ñu né daara la muy jangalé lolu yëp gis nañ ko ci walu alquran té nak alquran mom gënon nay mag façon yi nga xamné ci lañu koy exposer be tax na xeyna ñak contrôle bi ak ñak sam bi ak ñak topotol bayiko itam lu fu neex way joggé lolu neex def té gouvernement organiser wuko lolu xeyna mo indi musiba yi comme ni ngi ko xamé balay ñi jox musiba day am mais luy wone ni musiba yi mom man nay feñ chaque jour ñun ñep ñu jakar lok mom waxuma la daara ji mais xalé yi la nga mu ci auto yi auto yi di leen bëkk ñuy faatu mais ñaata talib yi ñom la auto di deur par jour fi ci sénégal bari na xalé bu joggé pikine jël car ñew dakar wala nga dajé xalé bo xamné febar ban ci mom mu wër la ni ki buñ ko fajul man nay faatu kèn topatu ko solo dal tank ya ngay xotéku duñ ma ngay toj ma ngi lay netti lu barki dem xali ñaari talib yi ñewon sama kër heureusement ñu fekk ma fa taxaw ci buntu kër gi di ñaan ndox man la leen yexi leen mais kenn ki neena la tuñ mi febar ba ca nekk kenn xamul nu mu dem dama and ak ñom dem ci boutique bi jëndal leen ay chasse ndox ne ko demal sa serign faj la parce que sa tuñ mi ni mu mel kër go taxaw di ñaan ndox di la ko may mais yoy yeb chaque jour ñu jakar lok mom xeyna lakki gi mom la mais chaque jour ñu gis lo xamne vraiment man nay fat xalé té ñepp nopi ci ba lakki gi ñew ñepp jokk way sagan la responsabilité partage la bo xamné ñepp koy seddu ñepp koy seddu julit ñek gouvernement bi ak parents yek jangalé kat yak ñepp fofu dal vraiment débat bi defa na né man lolu mo ci sama gis gis xeyna ba yenen tombu ñew jërëjëf jërëjëf kon xamna bu bañu jot docteur Khadim Mbacké ñi ngi délu ci ci nga xamantene bi moy Ndongo Ndiaye monsieur Ndongo Ndiaye yow mbir mi comme ni ko oustaz tay boxe yow bi fan yi jalle mbir mi amna commentaire yi yow lan nga jangata ci xew xew oustaz ma ngi lay sant bax ci laaj bi ndax jafé jafé bu amé li gëna di yoon moy nga jangat docteur Khadim Mbacké mi ngi li wax nañ ko docteur yang may deug waaw jeureuf ñi ngi lay nuyu tay tay jéglu ci yéx gi parce que dañu amone touti ay ay problème technique ndax nañ changer configuration bi légui ñu kon def na deug nga li jotta tambali tay itam ma di len fatali né limay mëna tuddé li nga xam moy comité scientifique bu émission bi gannaaw yalla ya sa loxo ngi ci comme ni mako waxé won ndax bo gisé tam sa contribution mu am ci solo ju du ko ci diglu sa xam xam match na ci mbir mi te def nga ci ay gestu yu bari dund nga ci lu bari itam dund nga ci en tant que ku jang dund nga ci en tant que ku jangale dund nga ci en tant que gestu kat kon dama bëggoon nak ñu te mbir mi ku ne xam na ne deug la bu mbir joge rek li nga xamantene ku ne dina ci profito ñi seen yeen rafet ak ñi seen yeen rafetut comme ni ma ko waxe legi bu commissaire ba la kay ñu ne ndogal la donc erreur la daara ji lak na du jema set la nga xamanteni moko waral dañu jog ñi ne sax nañ ci jaare ñi ne nangam ñu bu jëf deug la tay teewu nak amna ño xamene ñi ngi def liñuy def diko def nam waré ñang ci jema gor gorlu amna ño xamene xeyna seen yene rafet na waye xeyna xeyna seen loxo jog seen ganna wala lañu wara lambo lepp lambo amna ño xamanteni bi nak xeyna ñom dañ koy mubbo pour jema def mo tax am la nga def lañ ci ab jangat ci mbir mi ni nga ko gisé ak yeen proposition lañ ci wara joxe pour lu melni manam surtout ñi gor gor ñu jappalé len ñi bëgg yaq donc ñu arrêté len ñi ci bëgg tam raxalo ngir pour manam liñ ko xon bu xol ko diiné bu xol ko alcorane
ñu yaddu léegi yow ban jàngal nga am ci loolu docteur. Jërëjëf Serigne Cheikh Ounah, maa ngi lay nuyu di nuyu waa kër gi di leen félicité ci yaatal gi ñu yaatal diine ndax itam comme ni ñu ko waxee lu waaye bi wuyoo da koy niru dañ ne Touba TV te dama leen waxoon bi mu dee jaar ne leen yàlla wax ci Touba bi ay 29 ne alladina aamanu wa amilu salihaat bi Touba lahum ma waxoon leen ne dafa mel ni suubu ak soobu suubu ci alladina aamanu wa amilu salihaat yi soobu ci Touba voilà jëf la ak fay. Buñ delusee ci li nga xam nag moom nga wax mooy mbirum daara ji lépp ngi ci man damay ragal sax li ñuy wax léegi muy xew-xew boobu xew ba kidemb ñu méngale ko ak li ñuy wax 11 septembre maanaam ñëpp daal ci bëgg profité nag pour accéléré li ñuy jëf ci daara yi muy loo xam ne di lu mën a jubanti la muy loo xam ne di day yokk joote. Xam nga man mbir mi yitteel na ma ci ñaar yoon yitteel na ma ngir gëstu kët laa waaye yitteel na ma itam ngir lépp lu ñuy wax ci daara xam naa ko ndax dund naa ko ci daara daa génne jàng alxuraan ba mokkal ko soog a dem jàng leneen bind naa ci itam wax dëgg lu bari ndax 1994 laa jëkk publier benn livre tuddee ko daara et droit de l'enfant maanaam daara ak yelleefu xale te boobu li ko war a loon mooy comme ni ngeen ko xamee ci 1989 la ñu adopté Cerlouni benn convention bu ñuy wax convention internationale relative au droit de l'enfant bi ñu génnee fi saasi dafa am ñoo xam ne dañu daal di tëb rek daal di ne ah convention kat gannaaw kat na si yëpp nangu nañ ko suñ ko war a njëkk a appliqué mooy daara yi ndax te gis nañ ne climat bi reñee ci daara yi maanaam nekkinu daara yi ni mu mel dafay incarné violation des droits de l'enfant dafay xët àqi xale kon kuy bëgg jëmmali yelleefu xale ak faagaagal lu koy gàllankoor foofu nga ko war a commencé donc loolu moo taxoon nu bind na kiréwu yaatu li ci ëpp solo mooy dama caa proposé woon ñu créé ci communauté rurale bu nekk benn daara moderne boo xam ne bii dana mën a jàngal ñu bëgg a jàng alxuraan ca doomi communauté ba te njàngement dana rafet dana gàtt ba nga xam ne xale bi dana gaaw mu ko alxuraan bu fekkee mu ko la bëgg moo ko lu war a rafet ñu waari fa jóge bu ko neexee mu dem jàng métier bu ko neexee mu dem jàng école ba ku xam ne nag lu rëy lu nekk da yaajo woo ay moyens yu rëy muy financement boobu système de financement bi ma proposé woon prévoir na ci participation banque islamique de développement puisque booba xamoon na ne banque islamique de développement bokk na ci liberté njàngum xale yi moo xam muy njàngum alxuraan moo xam ne ca tegu loolu 1994 la woon yàlla dogal na banque bi léegi def na proposition waqf foofu nag dama ciy investé ndaxte waqf bi dañoo wax ne dañ koy jagleel njàngum alxuraan ak njàngum diine te itam bu fekkee Sénégal fexe na ba profité ci boobu occasion bu boobaa dañoo mën a créé li ñuy wax agence nationale pour la waqf et la zaka agence boobu bu jëflandeeg banque bi banque bi jox ko li nga xam ne moom la diggee muy 29 millions de dollars wala tam nag 13 milliards 700 millions bu boobaa agence boobu dana mën a créé benn daara moderne ci communauté rurale bu nekk daara moderne yooyu danañ mën a jàngal nit ki alxuraan ci bil bu gàtt ci anam bu rafet bu ci jógee bëgg jàng métier mën nañ ko jàngal métier bu fekkee dafa bëgg a jàng tubaab mën nañ ko jàngal ba mu am niveau certificat d' études bu ko defee mu génn dem ci lycée yi jàng loolu mën naa am ndaxte xam naa ne itam banque bi la te bu fekkee Sénégal nañ ñu ne li ñu ko proposé loolu mën naa commencé si ay weer ak ay weer kon day mel ni numéro yu gént
yalla andi dako legui rek président Macky Sall mi nga xamne ñepp xamne ne ko dina yitel la te yalla dogal na lolu tambe jamono man mang koy ñaan mu bañe raté occasion bob fexé dal ba histoire retenir né mom mo jëk pré daara moderne ci commune central bu nek ba li ñu leen bëgg ci jang alcorane mu set andal ci yalla mëcc ak yow ci aduna yalla doxale ko ci mbir yoy wa lool da la amul ci lu ma ci tan jërëjëf docteur jërëjëf lolu kon lolu proposition yu am solo la yu pertinent la te xam nañ ne borom xam xam ko def xam nañ ne tam ku mbir mi ñor moko def kon dama bëggoon rek comme xanaaw dañ la wara yew ci ligne bi légui bëggoon na tam ñu xam ci li nga xamantene bi tay manam wax nga donc li état bi wara def wax nga proposition wax nga yaakar ji ngi fi am muy lu am solo légui nak pour ñu mëna manam ndax li nga xamantene bi fi nga xamantene manam ñi fi nekkon ten kon ku ne xam ne ne Sénégal jàngum diine l'islam dañ ko yàgg bund xotaal ñi jàng arab dañ ñeen a yàgg donc bund xotaal léegi itam vraiment pour ñu relever le défi donc surtout nag li nga xamante ne bi mooy donc le défi de la modernisation léegi kon yow naka nga gisee lan ngay conseillé ñi nga xam ndax man damay jàpp ne wax dëgg yàlla buñ su médecin bi jógee Allemagne duñ ne donc almano xam ak germanophone bu jógee Espagne duñ wax ne donc hispanique mba hispanophone bu jógee russe duñ ne russophone léegi nag pourquoi li nga xamante bi ku jàng arab yow la ñuy wax arabisan te xam nañ ne ku ne xam ne ne langue kenn jàng ko xam-xam la ñu jàng ndax boo spécialisé da ngay jàng littérature nangam mais loolu nañ koy spécialisé ci français mais nag dama gis ne sëñ bi yow mi jóge ci daara yi nga bari ci ay exemple jàng di bind loo xam ne li ngay bind sax fi mu toll ci français moo ëpp te ñene ci geneen wàll ga yow jàng nga xam li nga xam dégg nga xam li ñu xam ñoom te ñi ëpp ci ñi jàng arab mën naa ne 50% xam nañ 80% ci li ñu jàng français xam ba pare mais complexe d'infériorité bi nga xamante bi moom lañ jàng arab am ak complexe de supériorité bi ñi nga xamante bi jànguñ arab moom la ñuy xoolee ñu jàng arab sëñ bi yan conseiller nga mën a def loolu ba ñu jàng arab xam seen bopp yëg ne kat duñ moroomu ñeneen ñi ndax ñoom dañuy xam li ñu xam ñu xam tuuti ca ñuy xam ñu xam leneen te li ëpp mën na nga ne 99% ci ñu jàng français wala yeneen langue xamuñ ci diine wala ci arab dara loolu sëñ bi yan conseiller nga ci war mën a jox vraiment pour ñu mën a maanaam donc repose seen bopp xam ne ñu leen di xeeb mën naa ne sax su ma neexa ma ne duñ seen morom waaw jërëjëf alaku leel yàlla daf ne wan naan isat wala rasuli wala lu muminin te loolu arabisan ñoo ko war a gën a dégg nit arabisan arabisan du dara lu ma rek ku jàng xam-xam ci arab te xam-xam moom mënata ko jàng ci làng bu ma ni doon bëgg nag bëgg na rek moom am na complexe bi yàgg bu xam ne toi ñoo ko bàyyi woon mooy jàpp ne arab mooy alquran ba bu yàggu rek ñu jàpp ne ne mathématique kenn mënu ko jàngale ci arab médecine kenn mënu ko jàngale ci arab physique kenn mënu ko jàngale ci arab waaye loolu moom def naa ne léegi fi ne kenn xalaat ko ko parce que gis nañ ay université ci arab yoo xam ne matière yëpp dañ koy jàngale ci langue arab bokk na ci ñu nekk commencé jàngale médecine ci arab série ci la bokk ak mathématique ak physique donc loolu moom yees nañ ko peut être ñàkk culture moo tax ñu jàpp ne ab arabisan du dara lu may koo xam ne ki ñu dong la xam waaw loolu moom ñàkk culture la waaye gis nañ ne boo seetee ci réew arab yi léegi boo demee ñu bare bare ci science ñoo ñu ci raw bu te arab lañ koy jàngale mais dañoo fàttee wax mooy ne affaire ñu jàngale diine naka bokk mu leen privété woon ndaxte affaire communauté la donc communauté bi ñu concerné moo ci war a jouer rôle bi gën a am solo moo tax boo seetee à travers l'histoire ñi nga xam ne ñoo wattu alquran di ko jàngale ba tey jii muy sëriñ si te jitu état dara état daw leen fay waaw léegi nag bu état ñëwee te gis ne moom itam moo jabootu mboolee mi mbooloo mi xam nañ ni dañuy wax ne inna allaha la yazaw bi sultani ma la yazaw bil quran donc lépp loo xam ne pri mën na ko état moo ko gën a mën waaw surtout nag bu ñëwee ba état bi ñu ko war ñëwee itam di doomi julit
donc ñen am ci ñom sax yo xamne jaar nañ ci dara yi donc bu boba war nañu joxante loxo ak wa privé bi pour que lepp lu rek ci jangale re ñu fakko ñu yé tay ñu jek rek ma fuñu tollu di xul naan man di cité alcorane man di cité talibé nangal nangal té tool té na ci dalu nañ né en fait bëgg ni man di cité ñan wax ak bokku ami tam doona wax ndax gis nañ né man di cité mo ko ko du ñaan fo xamné fi ñu ñattal dafa ari yu jekka bi da nga fagu ci yalwaan donc sax du lay julit amna sax ay rew yo xamné du rew julit té la fa nek ci man ci yalwaan kat ñu ëpp fu fu nek ci rew julit kon ko ñu dara ci jambat fu tollu di bambu dara yi man dama def li nga def moy dimbulu dara yi ndax dimbulu dara yi moy dimbulu rew mi té kenn mën ko gouverne am rew bu fekke la nga xamné moy soxla rew ni ci walu bu mën doon defo ci la nga man lepp waaw kon dal ku ko def dal da nga jibo ni li nga bëgg ci projet dang ko am waye tam nga am tay bi yalla bu ko defé lool def na mom la ñepp wara bëgg jërëjëf docteur jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm leen fatani docteur Khadim Mbacké moom la joon jokkol ci téléphone bi mu wax wax ju am solo joju xam naa ne damay bàyyi sama suñu émité yi ndax ki nga xamee ne sax moo nekkoon ci yoon amoon gàllankoor ñëw na su beneen émité bi muy Alhaj Ndiaye Cheikh Ndindi moom itam ku ne xam li nga xamante ne bi mooy rôle am ci xam-xam ak ci diine l'islam ak ci yoonu murid.